salaamaaleykum mbokku internet 221 TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaatal jàmm ci seen émission bii di seen plateau 221 alors xam ngeen émission bi nag ay thème la donc plaisir laay am à chaque fois dellu soir fii di leen ko présenter avant ma cee sori nag du ma ci wét tey benn yoon ki ma fi dalal nag mooy Serigne Habib donc tey moom laa ci àndal ñu fas yéene waxtaan ci thème bi ma fi indi donc dama koy bàyyi mu nuyoo Serigne Habib maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Amina Rasoul di nuyu mbokki internet yi 221 yi. di nuyu ñëpp kenn ku ne fa ñu la fekk di la wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Habib donc ginnaaw bu mu nuyoo nag ba pare dama koy wax li nga xam ne tey moom laa indi fas yéene koo waxtaanee muy thème bi nga xam ne ci intérêt lay wax thème bi tey intérêt la sëñ Habib ma bëggoon rek ñu tënk ci tënk rek nga wax ma intérêt lan moo tax nit di toppee nit intérêt. lan lay gis loolu ci nit ki. ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. gannaaw bu ñu nuyuwaatee di nuyu sama jigéen sister. waa intérêt daal yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan xam leen ne intérêt baaxut te képp koo xamee yaa ngi duggal si nit ki ak intérêt nga si duggee ak moom. lan moo tax salaamaaleykum maaleykum salaam intérêt baaxul. waaw ndax yuraa'uuna naasa wa yamna'uuna al-maa'uuna ja moo tax. làkk ma mooy waaw ndax nit ki dafay gis nit xemam si moom dara fexe rocc ko si moom bu ko jëlee loolu kon sàcc la loolu du sàcc sax mais intérêt la parce que mën na la ko jox sax mën na la ko jox waaw bu la ko joxee yow keneen nga koy keneen la lay gëj a gis waaw mais même bu dee def la ko mën a jox c'est parce que dafa am loo ko wan moo tax mu mën la ko jox yow loolu waaw ndax nit ki il faut mu wóolu la wala boog mu ñeme la wala boog ngeen jaxasoo moom man laa jox dara waaye yow. mais sëñ Habib parfois ñaari nit ànd. mu nit ki leer ko ni kii intérêt la ma toppee. xam naa bu fekkee man de xam naa ne intérêt nga ma toppee bu boobaa bu dee lu ma lay jox la du ma la ko jox. léegi bu dee bul personnaliser débat bi léegi bu dee de manière générale maanaam ak ñi ñu ko sañ a wax. ñi nga xam ne ñoom parfois wax dëgg yàlla dañuy nekk victime. ci nit toppee leen intérêt duñu sincère. nit ñi duñu sincère ak ñoom. yaa ngi doon tudd baat bi nag sincère. waaw nit nag dafa war a sincère nag wax dëgg yàlla nag. waaw léegi ñi sincère laa bëgg ñu waxal. ñi sincère ñooñu moom kenn xamul seen affaire wax dëgg yàlla man xaw ma fu ma leen di natt ak fu ma leen di placé. il faut nag nga jéem a xam fu ñu natt ak fu ñu leen di placé ndax loolu moo la fii tax a toog. ndax natt ko ak placé ko place. xam naa boo ko waxee mën na saa gis boppam wala mu mer sax. déedéet nañ leen mer nañ gis ñoom seen bopp. waaw da ngeen xam ne rek topp nit ki pour intérêt. bul topp ñoom lu leen neex waxal li nga xam ne moo nekk sa xel fii da ngay wax lu la neex donc loolu moo. waaw loolu am na solo waaye du ma leen wax rek lu mooy rek la ma daan wax waaja rek. nañ leen wax ne intérêt baaxul. baaxul tax ngay toppee nit intérêt nit dafa war a doy waaye nag da ngay dem ba nga xàmmee jikko ja kenn du la nangoo wax ne jikko sàngam ndax loolu jikko yi benn mala la te loolu kenn du ko wax nit. lan moo tax sëy yi dem ba léegi intérêt am ci. jigéen balaa ngaa kii sax ñu ne la rëyal bët. xoolal góor bu lii affaire yooyu noonu xam nga. balaa ngaa dugg ci sëy bi jaamu yàlla amatu ci. lan moo tax loolu. yëfi ñàkk éducation de base. éducation de base. waaw loolu rek moo koy waral. lan mooy éducation de base. éducation de base mooy sa papa ji yar la. ba yar jotee. jàngal la doylu. waaw jàngal la ñàkk xemam. waaw jàngal la ñàkk teg sa bët foo xamante ne nii kowe na lool ba nga xam ne tey mën na laa dugal ci loo xamante ne nii soo ko bëggee joti foo nga dugg ci loo xam ne baaxut. yan façon parent nga may wax nii. waaw parce que parent yoo xam ne wax dëgg yàlla seen lépp jekk na. waaw lu ñu limité seen doom ci ay bëgg-bëggam. loolu lu ñu bëgg rek dañ ko jox seen doom. waaw xam nga am na si bu fekkente ne am na yoo xam ne jekkuñu. waaw tey ñàkk a jekk ji. du taxit nag nga ñàkk a am dignité. nit ki mën naa jekk di ba pare dese ngoram ak dignitéem. nit ki mën naa jekk ba pare. yore jikkoy samba boy. jamono ji dafa mel ni nit ñi dañoo am loo xam ne. am la cay la maanaam lay baax lay dagan sama yoon nekku ci mën naa gis sama bopp ci li may def. loolu laa bëgg sëñ Habib nga wax ma nga expliquer ma lan moo indi loolu. loolu day moom bokkul sax si diine. ak ci sincérité bi nga doon wax bokkul sax si diine. diine lan la ci indi loolu diine lan la ci wax. diine dafa bëgg yow mi yori diine. nga xam diine lan la bëgg ak lii lan la bañ. kon diine daal maanaam boo jekkul yow waroo dem sabab lu pour kii même nit bu la tanee sax waroo ko kutuwaaye pour am loolu mooy intérêt. diine da ko dàq diine dafa dàq intérêt laa bëgg xam. déedéet diine dàqul intérêt waaye nag na ngay amee nit ki sa intérêt ba. amin ba ndax diine ànd na sa wala àndu sa. loolu tontu ma ci loolu. waaw bu fekkee ànd na sa. waaw baax na mais su fekkee àndu sa rek daa intérêt ba day daal di bon. waa léegi li nga xam ne tey fi mu nii mën naa ñëw si bonne boutique. waaw soxla si moom saako ceeb. waaw
léegi mu ne ma man de am naa camion ceeb bu may déchargé. soo sa mënee wàcc daal ba mu jeex. ma jox la saako ceeb. te fekk yow intérêt bi moo doon saako ceeb bi si bi nga bëgg a jot ci moom. mais léegi nag te def na la loo xamante ni. léegi sa ñaq moo ko génne. waaw boobaa loolu dagan na intérêt bu dagan na. bi bon kay mooy boo xamante ni dem taxawu nit ki. te yow loolu dongo nga sa jublu mais bëggoo sax alalam bëggu la sax li nga xam ne mooy deram wala njabootam wala dara. waaye nag nanga la jox saako ceeb. dëgg la mais di nga gis fii ci famille sénégalaise yi nga xam ne da ngay gis jekkuñu. benn waay ñëw di bëgg ku jigéen ki duñu xam ndax pël la wala tubaab ak lu mu mënti doon. mais bu amee alal laajatuñu diine laajatuñu fu mu bokk noonu loolu intéressé wu leen. am na alal mën na yor seen doom mën na sax yoraale famille bi. ñoom gis nañ ne na dugg ci sëy ba. na dem. loolu waaw dugg si sëy ak neen. waaw génnee sa neen rek. génne sa neen maanaam mooy lan maanaam li nga dugg intérêt la. waaw kenn bu intérêt ba jeexee nag. waaw intérêt bi mën na bañ a jeex. maanaam da ngay ñëw pour jël li nga xam ne moom nga fi seetu. non intérêt mënoo ci génn. pour perte ndax moom léegi ki nga ko yóbbul. wala ñu yóbbul ko. maanaam à chaque fois nit ki nga xam ne moom nga teg bët mooy gaañu. mooy gaañu. waaw moom mooy si gaañu rek. waaw bu yow nag léegi. la say toppee bu la ko xam. ndax leneen mën na la saa topp. léegi nan la ñuy xamee nit ku ñu toppee intérêt. nit ku ñu xamee bu ñu toppee intérêt. waaw mooy koo xam ne diinam ñoru ko. koo xam ne diineem ñoru ko. loolu la ñuy xamee ni nit ki daf ñu toppee intérêt kii da ko toppee intérêt. mais oustaz yow tey yow sëñ Habib yow tey bu nekkoon oustaz ñëw fii di ma kii yàlla nee na yonent bi nee na xam nga te yow peut-être sama greffage bi nga xool wala yoon mais sëñ Habib noonu dañoo xamante dëgg yéen parfois da ngeen am soxna soo xam ne day muuru ci biir kër gi wala day jànk boo xam ne dafa nekkoon ci temps bi ngeen fas ko soxna dugal ko ci biir kër gi naan ko muural la solal ma anangoog solal ma kii grand boubou boo leen génnee ci mbedd mi di apprécier ki ngeen xam ne mooy dangal mooy paccal di sol baa bul toog fii naan ma ay non donc non bul ma ko wax loolu demewul noonu waaw kon wax ma lu ma mën a dégg demewul noonu ndax am na ñoo xam ne nii soxna yi bàyyi si kër ga waaw ñoom dong la seen bët di tegu ñoom dong lañ am na góor yoo xam ne lu ñu romb du leen rëcc. waaw am na góor ñoo xam ne lu ñu romb duñu rëcc. waaw ñooñu nag baaxuñu. ñooñu kay moom la yàlla tudd si. noonu dañ feebar wala du seerañ bala loolu lan feebarañ sa waaw feebarañ sa. waaw waaye itam ñàkk xam nga sax dugg na sax ndax nit ki bu xamee rek. yaakaar naa xàmme ndeyjooram xàmme càmmoñam. te mooy xàmme na lu bon xàmme na lu baax. wax dëgg yàlla mënta dugg si loo xam ne la koy tàddeel. est-ce que looloo tax soxna yi di leen baraan kon xam ne yéen xam ngeen ne da ngeen a doyluwul. jigéen boo leen gis foog ne yéen a ko aaki moom. ñàkk doylu bi góor doylu du am na si góor ñoo xam ne doyluñ am na jigéen ñoo xam ne doyluwuñu ndax jigéen di nga xam ne doyluwul si jëkkëram benn lam doon uti jëkkëram amu ko boobaa mu dem uti koo xamante ni si koñ bi la nekk non mais du fekk mu nekk ci sëy bi ok mën a nekk sax si sëy bi mën a nekk si sëy bi loolu kay mooy parce que da nga am soxna abandonné ko déedéet fii góor bu fi yor soxnaam war def ca la war sa jabar du xool leneen mais yéen da ngeen takk soxna bàyyi ko fi dem nekk ci àll bi di pasare seen bopp pasare seen doole pasare seen xam-xam lépp ba pare ñëw vidéo bëgg a jël ko jigéen ki teg ko def ko ca coin ba di ko jaamu la yàlla nan ko muñal pour lan ngeen di def loolu waaw xam nga góor su fekkee ne doylatul ci jabaram wala jabaram mënutu koo jox lu mu bëgg waaw mais loolu maa ngi ñëw defal naa nga rek xam nga loolu mu ngi fi si àddina la nekk te moom la ñu moñaaleet waaye nag dama ne boo sa tolloo demal takki keneen demal takki keneen sa seytaane non demal takki keneen waaw mais ba nga déedéet da nga bul ma wax ay takki keneen da nga naan na takk seytaaneem parce que loolu yàlla may na leen ko waaw déedéet takk seytaane kay mooy takk keneen ndax ndaw si boo ko nagul doo ko takk soo ko bëgg doo ko takk mais bul ma wax moo keneen neel na takk seytaaneem doo bëgg nga jaar ci moo bi parce que boo nee keneen mën nga dalaat ci ku mel ni sa soxla seytaane mën nga dalaat ci ku mel ni sa soxla waaw d'accord si ni ko tuddee mooy seytaane waaw waaye nag du seytaane nag mooy koo xam ne rek mën na laa dugg mën na laa bañ a dem seeti leneen waaw loolu moom d'accord naa si moom waaye nag na nekk loo xam ne rek lu yiw la mooy ko bañ loo xam ne loo xam ne lu sant la waaw mais jamono ji nag loolu ku sa poste diisul du ko mën ndax jigéen ñi duggatuñu ci koo xam ne wax dëgg yàlla amatul dara te yéen tamit duggatoo leen ci jigéen ji nga xam ne amatul dara boo leen ñëwee li ngeen njëkk a gëstu ci soxna si mooy baa am nga place baa yor nga lii baa sa papa bàyyil na la dara lan moo tax ngeen di def loolu loolu de moom wax dëgg yàlla am na ñu koy def de am na ñoo xam ne defuñu ko léegi dama bëgg nga ñëw waxal ma ci diine li mu wax ci diine li mu si wax mooy ndax am na si droit wala amu ci droit waaw mën na si am droit kay waaw mooy lan ndax bu fekkente ne nanaa la boo koy takk nit mën na am droit toppi nit intérêt waaw mën na ko am droit takkee intérêt mën na ko koy takkee intérêt mën na waaye intérêt loolu ban aaya moo ko wax ci alxuraan non bari na ay yoo xam parce que yonent bi nee na
takkal borom diine. wala borom ngor. waaw wala borom. loolu yëpp yow d'accord nga ni intérêt la intérêt la. waaye nag bu dara mënta ñàkk toppal intérêt diine ja toppal doo intérêt diine ja. diine ja moo sa am solo boo amul diina. bàyyil mu dem. waaye bul toppee nag yaram wu neex. wala yaram wu xees wala wu nooy. waaw comme yow. waaw xam nga fi mu ne nii yow ak moo nga place su ñeenti jabar. dégg li fi mu ne nii man konoon man su may takk moom waaw oui c'est vrai du ma seet si yow alal mais damay xam ne yow mii man dama jamaa di xooli përëm yéen loolu seen faiblesse la yàlla moo leen ko moo ñaalee xaw ma nu mu demee noonu. déedéet ñun ñëpp la ko yàlla moo ñaalee ñun ñëpp la ko yàlla mooy parce que doomu aadama insaniyatu la lan mooy loolu mooy nit koo xam ne nii mën na wax lii tey mu fàtte ku delu wax leneen. waa léegi oustaz question bi may ñëw tamit beneen bi mooy. xalaatoo ni divorce yu bëri yi intérêt bi moo ko waral. waaw nit ñi ci duggee intérêt ci sëy yi moo ko waral. waaw mën na nekk mën na nekk loolu moom d'accord naa 100%. waaw ñëwal ci mën a nekk ndax sëy yu bëri yu tas yi. jamono bii nag lay gën a raw. dëgg la wax dëgg yàlla. ni muy tasee bëri na lool. torop dafa jéggi dayo. te intérêt moo ko lal mën ngaa bëgg nit ki. waaw. mu amoon alal dem yàgg amatu ko. waaw nga ne ko fa ñukk ni yàgg bu naqadi. ñëwal ma ci côté góor ñi dem seeti koo xamante ne nii. mara di taali. poche ba fees na. 4-4 la. R plus 3 wala R plus 4. waaw boobu moom xam nga jigéen ñi. foofu ñoo ko moom. waaw bëri na fi nag. waaw góor ñi itam. léeg-léeg ñu fekk benn grande dame. waaw boo xamante ni am na situation. ñu fexe dugg fa. waaw lonku seen ab xaftaan. waaw muy njoño ginaar yoo xam ne ni fayoo ko. boisson yoo xam ne jëndoo ko. waaw oto boo xam ne jëndoo ko. essence boo xam ne jëndoo ko. kër goo xam ne jëndoo ko. mais loolu ku jigéen ki mën na la bëgg dem ak amuuram. bëgg la te yàlla tax yow nga toppee ko intérêt. donc fan la nit di muccee ci jamono jii kon. dañ ne nag bu fekkee jigéen daf la bëgg te yàlla tax. waaw bëgg ko te yàlla tax. non loolu moom doo ñëw di ko exiger nit. parce que tamit nit moom la muy def kooku moom la concerné. waaw mais du tee nag ñun ñu wax la li nga xam ne mooy réalité bi. parce que tooguñu si di la wax loo xam ne. mais yow li tax man ma bëgg la mais mën na am nekkul ci yow li sa alal rek laa gis. sama alal nga gis. waaw mais man bu boobaa xaw ma ne ndax yow sama alal nga gis. léegi nag peut-être kon loolu mooy causé parfois ay divorce. divorce yi moom kenn mënu koo ñàkk parce que bi nga takkee xamal ne lu takk goo gis rek am na gu fecci. waa léegi ñooñu lan nga mën a teg seen loxo. li nga xam ne tey mën nañ ko téye ni lii kat su ma ci duggee wax dëgg yàlla intérêt ñàkk intérêt jaamu yàlla bi man moo ma ci yitteel te dinaa ko ci am. waaw ñu dem rek seeti koo xamante ne nii. mën na ànd ak ñoom rek. mën na ànd ak ñoom maanaam mu am ak mu bañ a am ak. mu bañ a am waaw mën na ànd ak ñoom. waa léegi góor bu amul lan la mën a yore jabar yow sëñ Habib yow. góor gu lanu. góor bu amul lan la mën a yore jabar. mais góor alal tekki du sëy alal du sëy. alal du sëy sëñ Habib yow takkal soxna yow nga xëy joxoo ko dépense. alal du sëy xam nga lan mooy sëy. mooy can gu mat. waaw nga mën koo woddu mën koo woddal mën koo dëkkoo. loolu nag defatoo leen ko yéen. loolu rek mooy sëy. waaw mais defatoo leen ko mais tey nañu wax li nga xam ne moom la diine bi wax. mais da ngeen ko deful laa wax. su ku ci deful nag nga xam ne yow léegi. waaw yaa teggi li diine bi wax ku teggi li diine bi wax rek da yëg lu la naqari. déedéet ku teggi li diine bi wax def li jamono tollool jamono gi muy lan da ngeen di takk jabar bàyyi ko fi dem di def leen neex di taxawaalu loolu la jamono ji toll n'est-ce pas. jamono bi day yàlla moom. temps bi léegi mu jeex dafa indi pour ngeen nekk si jamono. waaye li tax mu indi leen fi pour nag bu ëllëgee ngeen di rendu compte ko. loolu mooy tax a ñëw si jamono bi de. waa léegi fi may tëjee. waaw fi may tëjee sëñ Habib mooy dama bëgg nga comme jeunes yi mu ñaari kii laay ñaari indi quoi. muy jeunes yi nga xam ne jigéen ñi dañuy topp ñi nga xam ne mooy paa yi. intérêt boobu noonu day la jar ñu bàyyi seen en face dem di nekk ak paa yi. ba am ci ay fortune ba jekkiti mooy gis ci dara daal. ak ñi nga xam ne tey parents yi ñooy buux seen doom yi ci say intérêt. dëgg la ba ëllëg mettit boobu. yow yaa koy wéetoo wala ak parent ak doom am ci diggante boobu. ñëwal ma ci ñaari ak nga jeexale dina am lool si àqu parent bi ak doom ji. waaw ndax su fekkente ne yow courant facture baag lépp doom ji moo koy indi te laajte wula ko te war nga koo laajte parce que xamaloo ko benn liggéey bu muy liggéey. parfois sa parent duñu am doole nag wax dëgg yàlla. waaw même boo amul doole itam nag wax dëgg yàlla moom bu sa doom di indi moom. te ku ko lekk innamaa yaakulu fi butuunihim naara. dëgg la maanaam li ngay lekk safara la. mais boo ci xamul dara kooku. boo ci xamul déedéet non sa doom non defal ndànk. amoo fu mu ko jëlee mën na dem ne déedéet parce que yow fi mu nekk nii yaa ngi fii si 221. waaw soo demee dañ xam ne yow mi 221 nga nekk. mën nañ ko bañ a xam parce que mën naa jaar parce que mën nañu ubbi 221 ñu xam ko. continuer sëñ Habib non dégg nga de léegi nag loolu. waaw daf lay delloo si li nga xam ne mooy démb. waaw te démb lu am solo la. démb waaw démb lu am solo la. mooy toog si sa ron yaay. dafa la démb ak tay waaw toog sa ron yaay ak sa ron baay. waaw ba jëkkër ju baax fekk la fa takk la. jëkkër ju baax mooy lan. mooy koo xame nii. waaw la lislaam wax ne léegi na la takk. dajale na ko. si sa ron baay si sa ron yaay jël la yóbbu la yore la si këram.
waaw léegi loolu moom du ma ci d'accord parce que jamono ji moom nit ku nekk la arrange si diine bi ngay def parce que doo wax loolu ba pare nit ñi ñëw ku amul dara mënoo dugg ci kër gi dina fas nañ waxante dëgg xew mi rek bu la ko defalee bilan bi balaa nga fa jógee di nga ñàkk bu la defalee bilan xew mi rek la ñuy laaj ku jigéen ki lu mu lay laaj yow balaa nga faa jógee découragé ci jamono juñ toll loolu nag bokkul ak diine waaw kon bu ma wax sénégalais diine ndax diine canam gi passe lu muy 6 000 francs gën ngaa bari pour ndaw si mën laa dagal. waaw lu tax yéen doo leen dox loolu di ko wax nit ñi ñu koy xam. ñu ngi koy wax tout le temps ñu ngi koy wax maa ngi koy wax nii yéen. en direct si nga xam ne mooy 221. waaw léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi sa jógoon jublu. waaw nañu arrêté. léegi amal loo teg ci loxo internet yi. li ma leen di wax daal yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan waa 221 daal na ngeen delloo seen xel te xam ne àddina kenn du ko matal. te lu bàyyi daw doom war naa mën a daw lu ko ëpp fas yéene wàcce ko sa waar waa dëgg la waaye waar wa nga koy wàcce nekk waar woo xam ne wu leew lu xanaa nekk bàyyi bu exemplaire waaw bàyyi bu exemplaire am na si solo lool waaw am na si solo lool waaye nag bàyyi bu nekkul exemplaire itam ormal baax na ndax mag mat naa bàyyi sim réew dëgg la du dëgg la te boo ko dóoree yow yaay toj waaye moom du toj nen la foofu noonu beneen parenthèse lay ñëw ci beneen débat bi ñu indiwaat mag bari na fee bàyyi bari fi bàyyi ak ban mag lañ fi bàyyi donc téléspectateurs yi lii lañ leen indiloon je pense que amal na leen solo waxtaan bi lii la woon indi nañ thème bi nga xam ne moo nekkoon intérêt je pense que niñ ko développé ak li ciy wax dëgg yàlla sëñ Habib indi am na solo dañ ma naan kon maa ngi jaajëfal sëñ Habib bu baax a baax di la remercier ci invitation bi kontaan merci beaucoup man maa gën a kontaan waaw noonu la gisee seen plateau bi non c'est vrai parce que yow moom vraiment moom boo ko yow plate ça m'a plaisir quoi vraiment quoi di nga ñëwaat non si waxuma ñëwaat sax mais yow kay aja rek waaw jeex na kon rendez-vous beneen yoon ak beneen thème incha allah donc di leen jaajëfal au revoir merci beaucoup